nga jaayoo ndayu jaayoo sax ñebbe jaayoo bon jaayoo waayin ngay jaay puub maanaam dugal sa kurso génn ay kunto dugal sa awra génn ay day cambay ba pare ëpp làmmi mais kanaara góor jigéen mais ñun ba fii moomuñu kenn quoi boo neexee ne bàyyi nga dem Europe na quoi di bonde foofu moom gaaw mais fii Sénégal góor jigéen naan fii nii non nëbb ko. yooyu moom rafetul quoi. maanaam adduna du yàgg mukk ba nu légaliser fi jaay ko du puub. képp kii góor jigéen si boppam. yàlla na la yàlla rey. loolu moom yow balaa ngaa de yàlla sa koy bi tege ne. loolu moom gëm naa ne président moom dina si jël ay mesures yu doy waar. ay kanaar. waaw tey jii Ousmane Sonko xam nga mooy loolu gis nañ lu liggéeyee fan yii rek génn fi ne tolloore xaw ma ku nekk génn di ko ŋàññ. te ndeysaan kooku mooy loolu. yooyu yëpp ay yàq der la. Sonko li mu lay wax dafa Sonko xam la wax dafa ne leen dëkk bu nekk ak réalité am ñoom seen projet boobu ñoom. mais gars yi manipulé ñooy kii. ñooñu xam nga xelu Sénégalais mooy ñi bëggoon am poste te amuñu ndayu poste ñi bëggoon am poste si gouvernement bi ñooñu ñooy salteel. mais mënuñu salteel Sénégalais yi ku baax la Ousmane Sonko moom fii. mais gis nga Diomaye bi mu demee Touba bi mu def tant que neel def lu xola lu Sénégalais xola lu fa parce que lu président musul def lu président xool dugg si jàkk du julli di yëkkati sëñ bi di ko jàppale di ko bàyyi xel maanaam moom xam na ni nit la moom xam na ni mooy suñu président mais xam na ni jaamu yàlla la. mais nag du ma la nëbbu de. Sénégalais yi gëmoon Ousmane Sonko ak ñi xam ne ñoom ñoo doon topp Ousmane Sonko. dafa am gars yi dañ leen a manipuler si benn affaire. dafa am ñu suy manipuler. gars yi dañoo war a yeewoo xam ne ba tey ay gars yi ñu ngi manipuler gars yi. di jéem a yàq deru Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko dafay kii góor jigéen mais yow loolu ku la ko waxoon ni nga ko gëm. barke alxuraan koy mbaa loolu ku la ko moom moo ko njëkk sax xeex. ñi nga xam te ne nag maanaam dafa am ay ñoo xam dañuy manipuler. manipuler jeunesse bi di manipuler ñi nga xam te ni Ousmane Sonko rek lañ gëm. Ousmane Sonko nit ku baax la Ousmane Sonko alxuraan moo nekk si dënnam. wallaahi waaw. day jàng de mais gars yi manipuler bi lañ war a gars yi ñoo war a yeewu bàyyi ñu di déglu ñi nga xam te ñoo nekk si réseau yi di leen manipuler. yow ñi fi jot a jaar nii sunu président yi fi jot a jaar. waaw mos nga si dégg kenn mu tëri benn aaya bu leer. mu tëri benn laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. ay waddu xaayu dëpp lañ ciy wax ay alam nasara yoo xam ne ni kenn xamul li ñuy wax si ay alam nasara xam nga di juutal ay alam nasara. xam nga xul uuxiye bu mat sax kenn mënu ko see. non te xool Ousmane Sonko. waaw billaay dala koy Ousmane Sonko da nga koy déglu rek ñun man yow xam nga ne yow alxuraan man xam naa ne alxuraan a gis sa dënn man damaa jàng alxuraan mais Ousmane Sonko bu waxee alxuraan nga xam ne kii ndeysaan kii alxuraan rek a nekk si dënn mais da ngay gis koo xam te sax ñëw di manipuler xam di jaxase Sénégalais yi. temps yi am na benn sëriñ bu génnoon